lina di way sàggane waaw ras naa ñu donnaloo al qawm nit ña muy bani israil ladina ñi nga xam ne kaanu nekkoon nañ yustadaafuuna defi doyadal leen mashariq al ardi ca penkub suuf sa wa magharibaha ak sowu ba dëkk bi nga xam ne barak naa barkel nañ fiha ci suuf sa muy Sham wa tamat man na kalimaatu rabbika baati sa borom alhusna mooy njëkk ala bani israil bi ma sabaroo ngir lu ñu muñ wa damar naa alag nañ maa kaana la nekkoon na gis na war def ko Firawna wa qawmoog ñitam ña wa maa kaanu ak lépp lu ñu nekkoon yarushuna di ko yëkkati ci ay taaxi kaw lépp yàq nañ ko de wa jaawas naa jéggiloo nañ bani israila albahra géej ga muy baaru xalsoom waataw ñu dikk nag ala qawmin ciw nit yaakufuuna yoo xam ne ñu ngi sax ala asnaamin ci xëram law muy ñeel leen ñu koy jaamu xaaloo ñu ne yaa Muusa ijal defal lanaa ñeel ñu ilaan yàlla kama lahum naka ñeeli ñi aleetuna yàlla xaala mu ne innakum yéen qawmun aw nit ngeen tajaloona da ngeen a réer de ina hawlaay ñii mutabarun lu ñu alag la maawum la ñoom fii nekk na ca ñoom liñ nekk yëpp day alkude wa baatil na ji yàqu la maakaanu la ñu nekkoon yaamaloon def ko de xaala mu ne abxiikum ndax da ngeen a bëgg ma sàkkul leen ilaan yàlla xeyralaahi ji mooy yàlla woo wate yàlla ji faddalakum moo leen gënal yéen bani israil alal alamina ci bindee fii yonent yëpp ci ñee ci yéen la wa is anjaynaakum fàttaliku leen bañ leen musalee min ali firawna nitu firawna yasumuunakum ñuy togg leen soola adab ñaaw ak mbugal yuqattiloona ñuy rey abnaakum seen ñu góor ñi wa yastaxyoona ñuy desal nisaakum seen jigéen ñi wa fi dalikum nekk na ci rey góor bay jigéen balaaw nattu la adimun bu màgg min rabbikum mu bàyyee ko ci seen borom de wa waadnaa dël nañ Musa salaasina laylatan ne ko wooral ñeent fukki fan wala fanweeri fan nga mottali ko fukk muy ñeent fukk nga door a ànd ak nuqabaaw yi nga jëli téere ba waat mam naa ñu mottali ko bi asharin fukk fa tama mën na miqaatu rabbi dala borom arbaina ñeent fukk laylatan ci guddi wa qaala wax Musa li axi ñeel mbokk ma Haarun uxlif ni wuutuma fi qawmi ci sama nit ñi wa aslih na nga yewenal wala tabi bul topp sabilal mufsidin yoon way yàq de wala maa jaaba di kee Musa li miqaatinaa ci suñ miqa ba mooy randiwo ba wa kallama waxee ko rabbu woo boromam qaala mu ne rabbi yàlla arini wan ma anduru ma xool ilayka jëm ci yow qaala mu ne ko lan tarani dooma mën a gis walakin waaye unduru seetal ilal jabali jëm ci doj wa fa in istaqarra bu saxee makaano bérébam fa sawfa tarani xal sa nga maa gis de falama tajalla ba yàlla defee tajalli waaye yàlla mun ta feeñ ci doj dàq ju fa loolu tajalli lañ koy firee rabbu woo boromam lil jabali ci doj wa jaalo mu jël ko dakkan muy aji mokk wa xarra rot Musa saayiqan di aji xam fala ma afaaqa bu mu ximmee qaala mu ne ko subhaanaka sella ñeel na la tuub naa ilayka jëm ci yow wa ana man awwalul muminin maa njël be na ñu gëm yàlla de qaala mu ne yaa Musa inni man yàlla istafaytuka tànn naa la ala naasi ci nit ñi bi risalati ci sama yonentu bi kalami ak sama wax fa xud jàppal maa ataytuka li ma la jox ci kawteef wa ku nekkal min ashakirina ci way sant ya de ki ñu doon jàngal ne na yonent yàlla Musa dafa gis ci lawhul mahfuz koo xam ne aw xeetam buñ defee benn ñu fay leen fukk mu ne yàlla defal ma loolu yàlla ne ko loolu xeetu Amadu la mu ne mu gis ñoo xam ne buñ defee bakkaar buñ defee istixfaar ñu baal leen mu ne yàlla defal ma loolu mu ne xeetu Amadu mu gis ñoo xam ne dañuy mokkal seen ab téere mu ne yàlla defal ma loolu mu ne xeetu Amadu mu gis ñoo xam ne dañuy dugg aljanna ci mujarradul iman mu ne jox ma loolu mu ne xeetu Amadu mu ne mu gis ñoo xam ne bu ñu duggee aljanna seen daraja kawewut sax bu seen wayjur amee daraja ju kawe ci biir aljanna dañuy dem fekk ko mu ne defal ma loolu mu ne ko xeetu Amadu mu ne mu gis ñoo xam ne fu leen neex ñu julli fa te xeet yépp ku ci ne ñoo am jàkk fa la ñuy jullee mu ne defal ma loolu mu ne loolu xeetu Amadu Musaa ne yàlla teekoon man nga jël li ma jox te boole ma ci xeetu Amadu yàlla ne ko Musaa jëlal li ma la jox rek te sant yàlla mooy fa xud maa aataytuka wa kun mina shaakiriin jëlal li ma la jox te nga sant yàlla wa katabnaa bind nañ la wañeel fil alwaayi ci àllooye ja
min kulli shay'in lépp lëf maw'idatan ak waar la wa tafsilan mu dik teqale li kulli shay'in ci lépp lëf fa xusaa jëlal téere bi bi quwwatin ci kattan waamur digalal xaw ma ko saw nit yaa xusoo ñu jël téere bi maanaam ñu jëfandikoo ko bi asaniya ci gën jaa rafetam sawrikum danaa won leen daaral fasiqiina bi nga xam ne mooy kër ak génn kër ak topp ya Cheikh Mouhamad Abdou dafa dem Angleterre muy discuter ak benn labbe ñuy coow ba mu bari labbe bi ne ko yéen seen téere mook suñ téere rek yem mu ne ko déedéet ñun suñu téere su ma ci yàqoon benn baat te may sëriñ arab yi ba fekk si fii yëpp ñëpp dañ ne ma déedéet mu ne ko xaaral bu ñuy julli timis rek alquran mën nga cee tëb benn baat te sa julli du yàqu ñuy julli Cheikh Mouhamadou Abdou jiite ne labbe bi solal mbubbu mu mel ni suñu mbubb nga ñëw rek nga seet mu daal di tàmbali julli ne bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim daal di ne iyyaka na'budu ñépp ne ko maliki yawmi diin mu taxaw daal di jëlaat daal di ñëwaat foofu ne wa iyyaka nasta'in yëpp ñëpp ne ko maliki yawmi diin mu daal di ne maliki yawmi diin iyyaka na'budu jàng ba fatiha jeex ñu julli bu sëlmal mu ne nakam maay seen sëriñ waaye bi ma yàqee ci alquran dara dënn ñëpp rëcc ñëpp wax ñun suñ téere noonu la téere bi yàlla yéen nag yow nag sa téere boo doon wax boo jumee ñëpp dañuy noppi ndax yéen a ko defar yéen ñi ko defar nag man ngeen cee def lu leen neex mu ñëw Paris ci discuter ak benn kenn ci alul kitaab kooku ne ko yow yéen da ngeen a wax ne yow alim bu mag nga jóge Égypte dégg nga làkk yu bari da ngeen wax seen téere ne lu nekk am na ci seen alquran mu ne waaw loolu de la yàlla wax ma faratna fil kitaabi min shay mu ne ko wan ma fa alquran tudde Paris mu daal di ne xoolal sawrikum daaral fasiqiin yàlla noonu daa leen wan këru kàccoor yi dëkkub kàccoor yi fii la ak kàccoor fekk baax lu neex waaye mu def kum neex nga naan sàngara kum neex nga njaaloo kum neex nga def lu la neex fii ku nekk yaa am sabab kon fii alquran tudd na ko ne na sawrikum daaral fasiqiin fii mooy kërug fasiqiin yàlla ne saasrifu danaa soppi danaa teqale anayaati sama kawteef yi danaa ko teqale walis la dina ñi nga xam ne yatakabbaroona ñooy réy réylu fi laa di ci suuf bi xeyril xaq ci lu dëgg wayen yaraw ndem gis nañ ku laayatin bépp kawteef laa yu'minu duñu gëm bi aa ci moom wayen yaraw buñ gisee sabila rushdi yoonu njub laa yattaxidu duñ ko jàpp sabila mu du yoon wayen yaraw buñ gisee sabilal xëyi yoonu réer yattaxidu ñu jàpp ko sabilal mu du yoon daalika loolu bi annahum ñoom kaddabu wet nañ bi ayatina suñu alquran wa kaanu nekkoon nañ bi ayatina ci suñuy kawteef muy alquran wa kaanu nekk nañ gaafiliin di way sàggan ana ci moom wala dina ñi nga xam ne kaddabu wet dinañ bi ayatina suñu alquran wa liqaa'il axirati ak dajeeg alaxira ñi nga xam ne weddi nañu alquran weddi ne duñu dem alaxira amut habitat sëppeeku na amalum seen jëf xaalis ji saw na mu mel ni da nga ne ko yàlla kat moo soxor ku liggéey ba foofu nga sippi jëfam doo amati dara yàlla ne déedéet xaalis ji saw na ndax def na leen fay illa ma kaanu lu may lañ nekkoon yaamaluuna am di def ko wa taxada jàpp na Moussa xaw ma woon itam ña Moussa ngay jëli téere ba min baadi ca gannaawam min xiliyihim ca seen takkaay la ijlan aw yëkk jasadan waa mu yaram lahu ñeel na ko xuwaarun ay luur yëkk noonu lay naññee nag mooy naññee yëkk di luur alam yaraw ndax xamuñ ne annahu naka nag wi laa yukallimum du wax ak ñoom wala yaadihim du leen jubal sabilan wenn yoon de ittaxasoo ñu jàpp ko wa kaanoo nekk nañ daal di mel di way toon seen bopp de wala ma suqita ba daaneelee fee fi aydim seen loxo ya ba seen yàlla ja daanoo waraaw ñu gis ne annahum ñoom qad dallu réer nañ xaaloo ñu ngi naan nag di tuub layin lam yarhamna ndem yaramuñu rabbuna suñu borom wa yaxfir mu baal naa ñeel ñu lanakunanna danañu nekk minal xaasirina ci way perte ya de wala ma raja ba delu si Moussa ila qawmi jëm ci nitam ña ghadbana mu yaa ji mer asifan mu yaa ji jàq qaala mu ne bii sama xalaftu moo nii bon na li ngeen may wutoo
min baadi sama gannaaw ajiltum ndax da ngeen a yàkkamti amra rabbikum mbiram seen borom wa alqaamu sànni alal wax alluya waa xasa mu jàpp biraasi aqi boppi mbokkam ma yejuruhu mu ngi koy diri ilay jëm ci moom qaala wax ko Haaruna ne ko ibna umma yow sama doomu ndey inal qawma naka nit ña waxu ko sama doomi baay te ñoo bokk baay waaye ndax roxum meen moo ëpp yërmande moo tax mu woo ko ci ndeyam moo tax mu ne ko ibna umma inal qawma nak nit ña istadafuni ñoo ma doyadal wa kaadu yaqtuluuna nii xaw nañ maa rey fala tushmit bul ndokku bii ci man ala ada noon ya léegi tey ñu ne ndokk de wala tajal ni bul def maal qawmi ànd ak nit ña addaalimi ni ñu dewee tooñ de qaala wax Musa ne rabbi yàlla axfir lii baal ma ci li ma def waa wali axi nga baal sama rakk waadxil naa dugal ñu fi rahmatik ci sa yërmande wa anta yow arhamu rahimin yaa gën a yërëm ñépp ñi nga xam ne ñoo yërëm de ina ladina naka ñi nga xam ne ittaxasu jàpp nañ alay jëla kuy la ba di ko jaamu sa yanaaluhum dana jot leen xadabun am sànja min rabbim seen borom wa dilatun ak toroxtaane fil hayaat dunya ci àddina wa kadalika naka noonu na jisi la ñuy fayee almuftarina ñëpp ñuy dudal yàlla de wala dina ñi nga xam ne amiloo jëf nañ sayaati yu bon ya su ma taaboo ñu tuub min baadiha gannaaw go amanoo ñu gëm in rabbaka naka sa borom min baadiha gannaaw go la gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yërëm la mu leen de wala ma sakata ba dalee alxadaba merma alxadabu merma an Musa ci Musa axada mu jël nag alal waxa alluwaya tawraat lañ ci bind ma ngi koy jàng yàlla ne wa fi nusxatiha nekk na ca lam fa sotti woon lam bindoon ca téere ba mooy lii hudan njubang ca wa rahma lilladina hum faqra bi ca tawraat la bokkoon hudan wa rahmatun lilladina hum li rabbihim yarhabun loolu ma nga ca tawraat waxtaara tana na Musa qawmahu nitam ña 70 rajulan juróom-ñaar fukki góor li miiqaatinaa ci suñ miiqa ba muy jëli téere ba wala ma axadatum ba jàppaleen rajfatu yëngu ga qaala mu ne rabbi yàlla law shiita bu la neexoon alaktum nga alak leen min qablu ci jëkk way yaay ak man atulikunaa moo ndax yàlla da ñuy alak bi ma faala ngi la def na ko sufa way de see xel min naa ci ñun in yee déet lii illaa fitnatuka sa fitna la tuddulu ngay réeral biyaa ci moom man tashaaw ku la neex wa taadi ngay jubal man tashaaw ku la neex anta yow waliyu naa yaay ji méngoo suñ mbir faxfir lanaa yàlla nga baal ñu war xam naa nga yërëm ñu wa anta yow xayrul gaafirin yaay ngeen ji way jéggale ya waktu bindal lanaa ñeel ñu fi haasihi dunya jile àddina xasanatan njekk wa bil axira itam nga bindal ñu njekk inaa ñun ndeg hudd naa dellu nañ ilayka jëm ci yow qaala wax yàlla ne adabi sama mbugal usibu danaa jotale bii ci mbugal ma maana shaaw fu ma neex wa rahmati sama yërmande nag wasi'at ëpp na kulla shay'in lépp lépp fa saaktubuhaa danaa ko bindal lilladiina ñeel ñi nga xam ne yettaquun danañu ragal yàlla wa yu'tuuna ñuy joxe zakata azaka wala ji nag ñi nga xam ne hum ñoom yu'minuuna dañu gëm bi ayatina ci suñu alquran wala suñuy kawteef de wala ji ñi nga xam ne yettabi'uuna ñoo topp rasula yonent bi mooy xeetam wi annabi kadib yonent al ummi ki nga xam ne illettré la mënul bind mënul liir lazi ki nga xam ne ji doonawoo danañu ko fekk aw turam maktuban mu di lu ñu bind indahum fi tawraat ak linjiil yaamuru mu leen di digal bil maaruf ci lu baax wa yanhahum mu leen di tere anil munkari ci lu bon wa yuxillu muy daganal lahum ñeel leen atayibaati way teeye wa yuxarrimu muy xaraamal alim ci ñoom alxabaayisa yu bon ya wa yadaa muy sippi anum ci ñoom israhum seen bakkaar moo di seen ak diis mooy bakkaar bi nga xam ne moo leen doon diisal wala aglaala ak gax ya muy tënk ya yi nga xam ne kaane nekkoon alim ci ñoom de fa leen ñi nga xam ne amunoo gëm nañ bii ci kooku wa azzarowu te ñoo ko doon dimbale di ko dëgëral wa nasrowu ñu dimbale ko wa taboo ñu topp noora leer ga la gi nga xam ne moom sala wàccam na ko maa ànd ak moom ulaayika ñooñu humu ñoom almuflixuuna ñoo di way texe xul waxal ne yaa ayyuha naasu ey yéen nit ñi inni man yonent bi rasulullahi yonent bi yàlla laa ilaykum jëm ci yéen jamian mboole seen lazi ki nga xam ne loo ñeel na ko mulku samawaati moom rek asamaan wala ardi ak suuf laa ilaaha déet benn buur ilaahu lu may moom yuhyi mooy dundal wa yumiitu mooy rey fa aminoo gëm leen billaahi ci yàlla wa rasuli ak yonentam annabi moo di yonent ba al ummi koo xam ne ummi la munta bind munta liir lazi ki nga xam ne yuminu dana gëm billaahi ci yàlla wa kalimaati ak baatam ya mooy téeram ba wa tabi'u toppaleen ko la'allakum boo yéen tax te doon ngeen jub de
su ngeen ko defee ngeen jubde wa min qawmi Muusa nekkoon na ci nitu Muusa ummatun mbooloo yaa doon na ñuy jubee bil haqq ci dëgg wa bii ci dëggit yaadiloon la ñuy maandoo wa qata'naahum ñun ñoo leen dagg def leen itnatay asharata fukk ak ñaar asbaatan ci ay sët ñooñu ñooy asbaat yi doomu Yaaqoob yooyu itna ashara yooyu fukki giir ak ñaar yooyu ñu tudd asbaat yi muy tudd ci téere bi umuman woola lañ waaw xëy naa wax yu nañ ila Muusa jëm ci Muusa istisqaaw ba sàkk koo nandal lu xaw moo nitam ña ñu ne ko ani eey adrib dóoral bi asaaka sa yed wa alxajara xeer wa fan ba jasat dal di balla minu ci xeer wa itnata asharat fukk ak ñaar aynan ci seew nde xarali ma xam na kullu naasin bépp nit masharubu seen naan waaye wa dalal naa keral nañ alim ci ñoom alxamaama niir wa mooy ba ñu gëlëmee wa anzal naa wàcce nañ alim ci ñoom almannu tayru sumana wa salwa ak taran jabil kuloo lekk leen min tayibaati ma razaqnaakum ci way teeyi la wërsëgal nañ leen ko wa ma dalamuuna tooñuñ ñu de walakin waaye kaanu nekkoon yéen li mën a di tooñ anfusum seen bopp de wa id qila boo xeeb la mu ñeel leen uskunu dëkk leen haadihi alqaryata bi le dëkk wa kuloo lekk leen mina ci Quds haydu shiitum fu leen neex wa qulu wax leen ne xittatun su pekku bàkkaar la wadxuloo dugg leen albaaba bunta baytul maqdis sujjadan ngeen di way sujjootal yàlla bu ngeen ko defoon ndey nafar ñu baal lakum ñeen leen xatiatikum seeni ñaawteef sanasiidu xal sa nañoo dolli al muxsin way rafetal yi fa baddala dal di soppi lesi ne nga xam ne dala moo tooñ nañ minum ci ñoom xawlan wax xeyra lesi ju bokk la gi nga xam ne xila waxee fon na ko loomu ñeel leen dañ na leen na ngeen sujjoot te wax xittatun ñoom ñu sujjootee génn wàlli jë te naan xintatun yàlla bele lañ bëgg buñ def mburu moo tax mu ne wax nañ qawlan xayra lazi qila lahum fa arsalnaa ñu yónni alim ci ñoom rijsan mbugal min as-samaa'i bàyyee ko asamaan bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yadlimoona di tooñ ko wasalhum laaj leen anil qaryati ci dëkk ba mooy aylatu dëkk bi nga xam ne waa dëkk ba ñoo nappi woon samedi ñu aaye leen ko laaj leen fan laa mujj ak ñoom dëkk bi nga xam ne ma nga nekk ca weti Intakiya ci Turc dëkk bi nga xam ne kaana nekkoon na haadiratal bahri di aji jege dëkk la bu sappu géej gi is yaaduuna ba ñuy jéggi dayoo bay napp fi sabti ci gaaw ba istaatihim bay dikkal leen itaanum seen jën ya yow ma sabtihim seen bésab gaaw ba shuraan ñu feeñ ba ca kaw wa yawma laa yasbituun bés bu ñu samedi wut nag laa taatihim jën yi du dikk de kadalika naka noonu lahum noonu lañ leen nattoo bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yafsuquuna di gën a topp wa iz qaala ba waxee ummatun mbooloo minum ci ñoom lima ta'iduuna lan ngeen di waar lu tax ngeen di waar qawman nit ñoo xam ne jarul waar allahu yàlla moo likum ajaalak la mu leen aw muaddibuhum walaa ji bugal la mu leen adaban bugal shadidan mu daa ji metti xaalu ñu ne maadiratan dañuy wun ngant ila rabbikum seen borom wala alum ndax ñoom yettaqoo nañu ragal yàlla falama nasu ba ñu fàttee ñoom yahud maa dukkiroo la waareef na leen ko bii ci moom an jëf ba mbugal mi ñëw an jey naa moo tax ñu musal la si ne ñi nga xam ne yéen xaw na daanañu tere ani sooyi ci lu bon la waaxat naa ñu jël la si ne ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ bi adabin ci mbugal moo xam ne ba isin aji metti la mu bi maakaanoo ci lañ nekkoon yaf suquuna di génn ko topp ba isin aji metti mooy aji tar wala ma ataw ba ñu jéggee dayoo ambaanu hoo ca la tereef na ko anu ci moom xul naa ñu wax la ñeen leen ne koonoo nekk leen xiradatan di ay golo xaasiina ngeen nekk ñuy soril yërmande yi yàlla ñooy yëwut way taasana jàngatal ba yàlla xamalee rabbu ko sa borom ba yàlla di xamle di wax naan la yabaasanna wallahi dinaa yónni alim ci yëwut ila yawm alqiyama man yasum ko leen di togg soola adab ñaaw ak mbugal in rabbaka nak sa borom la sarew li iqaabi aji gaaw ji mbugal la way noo yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yëram la mu leen xajaasi ne na bu la neexoon nga ne mooy Hitler ba mu ñëwee dafa jàpp yahud yi taal benn pour di leen ci dugal di leen rey kenn mu ne xeeru yàlla alag la mu ne kon xëy na loolu la yàlla dañu wax naan way taadana rabbuka la yab'asanna alayhim ila yawm alqiyamati man yasum sul adab wala boog muy leneen yàlla xamab téeram in rabbaka nak sa borom la sarewul iqaabi aji gaaw ci mbugal la wa innahu yàlla la gafurun aji baal la mu rahim aji yëram la mu leen wa qata'nahum dagg nañ leen ñoom yow filaadi ci suuf si ba léegi ñu ngi tasaaroo fu nekk ña nga fa umuman ay mboolo lañ minum nekk na ci ñoom nag saalixuuna ñu yiw ñu gëm yàlla waaye wa minhum nekk na ci ñoom doona zalik lu yées loolu wa balaw naam natt nañ leen bil xasanaati ci lu baax
wa sayyi'aati lu bon laalum ndax ñu yarji'uuna ñu dellu si de fa xalafa wuutu na min ba'dihim seen gannaaw xalfun kuutaay warisoo doon nañ alkitaaba téere ba yaaxuduna ñuy jël nag arada hadal adna mattam wala gaar yi àddina bu jege bii mu gën a leen yàlla wa yaquluna ña nga naan sa yaxfiru xalis naa jégal naa ñeel ñu suñu borom wayn yaatim dem dikkal na leen aradun ay gaar mu di ay xéewal wala matum àddina misloo kemam yaaxudu ñu jël ko alam yuuxad ndax jàppee sutun alim ci ñoom misaaqul kitaabi kóolare ci téere ba ndax waxuñ leen woon ne an laa yaqulu bu ñu wax alalaay waral yàlla ilal xaq lu muy dëgg wa dara soo jàng nañ maa fii la nekk ci téere bi wa daaru kër ga alaaxiratu gu daay ji mujj xayrun moo gën lillazina ñeel ñi nga xam ne yattaquuna ñooy ragal yàlla afalaa taqiluna xanaa amu leen xel wala dina ñi nga xam ne yumassikuuna ñooy jàpp bil kitaabi ci téere bi wa aqaamu ñu taxawal salaatu julli inna ñun yàlla laa nudiu duñ sànkaajaral muslihin yoolu ñi nga xam ne ñooy yéwénal de wa is na taq naa jàngatal ba ñu yëkkatee aljabala doj wa fawqahum ci kaw yahud ya ne bu ngeen sujjootut doju daanu ci seen kaw wa da kaanoo daanakom dulatun aw niir la wa zannoo ñu joortu ne annoo naka xeer yi waaqiw naa ji tabbila biim ci ñoom xudu jàpp leen maa ataynaakum liñ jox leen bi quwwatin ci kattan waskuru fàttaliku leen maa fii li ci nekk laalakum ndax yéen te taquuna ngeen ragal yàlla de wa ida xada ja mu ne jàngatal ba jàppee rabbuka sa borom min bani aadama min duurim seen gannaaw ya duriyatahum mu jàpp seen doom ya ak sët ya wa ashhadahum mu seedeloo leen ala anfusihim ne alastu bi rabbikum ndax duuma seen borom ba ko yàlla wax ci alamul arwaax roxo yépp nangu nañu woon yàlla wax na ci alamul arwaax balaa nit ña ñëw ci àddina dafa bind roxo yépp tën ko daal di jan ak ñoom ne leen alastu bi rabbikum roxo yépp ne balaa kay yaay suñ borom loolu moo tax ku mooy yàlla ñu yóbbu la safara ndax jëpp dañoo nangu woon kon bu roxo ànd ak yaram su bañee fokk ñu bugal ko ndax waxoon nañ leen alastu bi rabbikum xaalu ñu ne bala shahidna seede nañ an taqulu ngeen wax yawmal qiyaama inna naka ñun kunna nekk nañ gaafilina daway sàggan anaada ci lii aw taqulu wala ngeen wax ne innama ashraka naka bokkaale na abaawuna suñ bàyyi min qablu ci jëkk wa kunna nekk nañ duriyatan di ay doom min baadim seen gannaaw abatulikuna ndax dag ñuy alak bi ma faala ca la def na ko almubtiluuna way yàqee de wa kadalika naka noonu nu fassilu dañuy teqalee alayati alquran wala alum ndax ñoom yarji'uuna ñu dellu si de watlu jàngatal alim ci ñoom naba lazi soloy ki nga xam ne aataynaahu jox nañ ko ayatina suñu téere suñuy kawtéef muy suñu alquran fan salaxa mu bocceeku minaa ci moom daal di ko bañ a topp wat baaw topp ko cheytaan fa kaana mu nekk min alxaawiina ci way réer ya walaw shiina suñu neexoon la rafaanaaw ñu yëkkati ko biyaa ci moom walakin waaye axlada beelu na ca weddiga ilal ardi jëm ci suuf wa tabaa mu topp awaaw baneexam fa masalu kii daal boo koy misaal ki yàlla yónni ab yónente jox ko téere nga bañ ko topp cheytaane kooku daal mu ngi mel ni koo xam ne bu yónnee ci yow doo gëm bu yónni wut ci yow doo gëm mu ne yaa ngi mel ni xaj bu sonnee mu ngi yalkat génnew làmmiñam bu sonnul it mu ngi yalkat moo tax mu ne fa masalu misaalam kii ka masalil kalbi mu ngi mel ni xaj in taamil alayhi boo ko yena lu diis yalhasu muy yalkat aw tatruku wala nga bàyyi ko it yalhas mu ngi yalkat rek zalika loolu masalul qawmi mooy misaalam nit ñi lazina ni nga xam ne kaddabu wet nañ bi ayatina suñu alquran faqsus nettalil alqasasa njàngat la laalum ndax ñoom yatafakkaroona ñu xalaat de man yaadi laaw ko yàlla jubal fa huwa kooku almuhtadi mooy aji jub de saa bon na masalan ci misaal alqawmu nit ñi la si ñi nga xam ne kaddabu wet nañ bi ayatina suñu kawtéef wa yadlimoona te ñuy tooñ wala wa kaanu ñu nekk yadlimoona te tooñ anfusahum seen bopp wa man yahdillah ku yàlla jubal na ko fa huwa moom almuhtadi mooy aji jub wa man yudlil ku yàlla réeral na ko fa ulaa'ika ñooñu mu ñoom alxaasiroona ñoo dewey perte wala qad zara'naa mu ne bind nañ li jahannama ñeel safara katiran lu bari minal jinni ci jinne wal insi ak nit ñi ñan la ñi war a dem safara mooy ñi nga xam ne amuñu xel ba mën a xam yàlla amuñu xel ba mën a jaamu yàlla mu ne ñooñu lawum ñeel na leen qulubun xol laa yafqahuuna duñ ko déggee bi ci moom dëgg walawum ñeel na leen ayunun ay bët
laa yabsuruuna duñ ci gisee dëgg gi wala ñeel na leen aadaanun ay nopp laa yasmauna duñu déggee dëgg bi yaa ci nopp yi ulaayika ñooñu kon kala naami ñu ngi mel ni juru kër gi ball fi nekk wuñu ma addallu ñoo gën a réer ndax jur gi jur la ulaayika ñooñu mu ñoom alxaafiluuna ñoo di ñu sàggan dëgg-dëgg de walilaayi ñeel na yàlla alasmaahu turiya alxusna yedi way rafet juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent la ku ko takk demal janna fad'uuhu noonu la ko yent bi waxee na ngeen koy ñaanee bi ci turiya wa zoro bàyyi leen légéne ni nga xam ne yu xidoona ñay jàngal fi asmaa yi ci ay turam soyu saw na def na fay leen maakaana la ñu nekkoon yaamaloon def ko de mu man xalaq naa bokk na ci ñi ñu bind ummatun xeet yaa doona ñuy jubee bilàq ci dëgg u bii ci dëgg yaadiloona la ñuy maandoo wala dina ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañ bi ayatina ci suñu alquran sanastadrijuhum dañ leen di jey rek min haysu laa ya'lamuuna foofu ñu xamut ñu alag leen woom lii damay muñal lawum ñeel leen inna kaydi naka sama dogal yàlla du fexe de matin lu dëgër la awalam yatafakkaroo xanaa duñoo xalaatut maa bi saahibi nekkut ci seen aji ànd ak ñoom mu yonente bi min jinatin ci sadum jine de in huwa de li muy wax ila nadirun aji waare la mu binun ko daaji bi dig waare de awalam yanduroo ndax dañoo seetut fi malakooti samawaati ci malakootu asamaan wala ardi suuf wa maa xalaq ak la bind na ko laaw yàlla min cheyin ci xeetu dara waana asa mën na an yakkoona di nekk qad iqtaraba jege na ajalum seen dig fa bi ay hadisin ana ban waxtaan baadahu gannaaw alquran yuminoon la ñuy gëmati de wa man yudlil ku réeral na ko laaw yàlla fala hadiya diraa ji jubal lawoo ñeel ko wa yadru mu bàyyi leen fi tuxyaanim seen beew ga yaamoo nañ ñuy déngi yasalunaka ñu ngi laaj la ani saati ci bés penc waxoon naa la ba ñuy tàmbali téere bi yasalunaka ci alquran yëpp jàngoo nañ ko ci gannaaw ak nu mu toll ak bu ci ne saarum nekk benn nga ci yasalunaka ñu ngi laaj la ani saati ci bés penc ayaana mursaha ana kañ la ak teeram ñu ngi laaj bés penc ak kañ la xul waxal ne innama ilmuha naka xam-xamam ind rabbi mu ngi ci sama borom laa yu jilliha du ko uññi du ko feeñal li waxti lu may ci waxtu wa ilaahu lu may moom kenn du ko xam taqulat diis na xam kañ laa dina tukki diis na fi samawaati ci asamaan mënu koo xam wala def suuf laa taatikum bés penc du dikkal leen ilaa baxtatan lu may ak mbetteel yasalunaka ñu ngi laaj la ka annaka daanaka yoo xafiyun ku jiggi daya nga ci laaj gi anha ci loolu xul waxal ne innama ilmuha naka xam-xam bés penc indalaay mu ngi fa yàlla walakin waaye ak naa si ngeen jaabari ci nit ñi laa yàlla moo na xamuñu de xul waxal ne laa am li ku man dey moomuma li nafsi ñeel sama bopp na fan njëriñ wala daran man dey man lu ma leen dara ndax sama bopp sax mënuma koo jëriñ mënuma koo lor illa ma sha allah lu may lu soob yàlla walaw kuntu doonte nekkoon naa aalamu di xam alxayba li dikkagut muy xaybu la staksartu kon danaa baril min al xayri ci aw yiw de koy maa masani duma laal muk soo lu bon in ana den man ila nadirun lu may aji waare laa wa bashirun aji bégle laa li qawmin ñeel ñoo xam ne yow mi noona dinañu gëm de huwa yàlla nag boo ko xamut allazi mooy ki nga xam ne xalaqakum bind na mu leen min nafsin ngeen bàyyee ko ci bakkan waahidatin ba di benn wa jaala mu def min haa ci moom zawjaha jabaram ja li yaskuna ngir mu dal ilayha jëm ci moom falama taghashaha bu ko dikkalee hamalan mu dal di yenu ëmb hamlan ab ëmb xafifan boo xam ne bu woyof la fa maran mu romb bi doom ja falama asqalat bu biir ba diisee daaw laa ñoom ñaar baay jeeg yaay jéem ñu ngi ñaan laa yàlla rabbuma seen borom ñi ngi naan yàlla ndaw si ëmb na ndaw si ne yàlla na mucc jëkkër ji naan yàlla na sama jabar ji mucc lay naa te naa boo ñu joxee saalihan doom ji yiw dey la takuna na kon ñu nekk mina shakirin ci ñi lay sant de wala ma ataahuma ba leen yàlla joxee saalihan doom ji yiw ju góor jaala ñu def la woo ñeel yàlla shuraka ñu naa lii de yàlla ak diw rek ci lañ ko jëlee fi ma ataahuma ci lu mu leen jox fa taala jombana laahu yàlla ama yushrikoon liñ koy sàkkal morom de ay yushrikoon ndax dañuy bokkaale ak yàlla maa loo xam ne laa yaxluqu du bind shay'an dara wahum te ñoom bokkaale yee sax yoo la xoone des na bind leen wala yastati'uuna mënuñu lawum ñeel leen nasran dimbal wala yansuruun duñ dimbale sax anfusahum seen bopp wa in tad'u boo wooyee ku dul yàlla lil hudaa jëm ci njub laa yattabi'ukum duñ leen topp boo wooyee yéefar jëm ci njub laa yattabi'ukum duñ leen topp saaw na ji yem la aleykum ci yéen addaawtumum moo xam woo ngeen seen yàlla ya am antum wala yéen saamitoona way noppi ngeen du tax ñu dégg leen xëram daal luy dëgg-dëggi xëram dëgg-dëggi xëram mooy koo xam ne du jëriñ du lor boo ko wooyee
du la wuyu bu la wooyee wuyoo du la jëriñ moo la yàlla wax naan inna lazina naka yàlla ya nga xam ne naka xiram ya nga xam ne bokkaale ya nga xam ne te doona da ngeen jaamu ko min dooni laay tudd yàlla ibaadun ay jaam rek la amsaalukum comme yéen fad'uum na ngeen leen woo falyastajibu nañu woy lakum ñeel leen in kuntum ndem nekk ngeen saadiqin di way dëggu de alahum ndax ñeel na xiram yi arjulun ay tànk yamshuuna ñuy dox bi ak moom alahum ndax ñeel na xiram bi ay din ay loxo yabtishuuna ñuy téye bi ak moom am lahum ndax ñeel na xiram yi ayunun ay gët yubsiruuna ñu gis bi ak moom am lahum ndax ñeel na xiram yi aadaanun ay nopp yasma'uuna ñuy déggee bi ak ca moom xul waxal ne ud'u woo leen shurakaakum seen yàlla yeeg seen bokkaale yi su ma kii dooni ngeen bokk yéen ak seen yàlla yépp ngeen fexeel ma man yonente bi wala tanzuruni bu leen ma muñal nag laajuma kenn muñal ma na ngeen boolo yéen ak seen yàlla ngeen fexeel ma ndax man inna waliya naka kii méngoo sama mbir allahu mooy yàlla lazi mooy ki nga xam ne sa la wàccanal kitaaba téere ba woo yàlla yatawalla mooy méngoo saleen ñu yëpp wala jën ñi nga xam ne tad'una da ngeen jaamu leen min dooni yi tudduñ yàlla laa yastati'una mënuñu nasrakum dimbale leen wala yansurun duñ dimbale sax anfusahum seen bopp de waaye tad'um bu ngeen leen wooyee ilal huda jëm ci njub ma laa yasma'u duñu dégg de wa taraahum gis nga leen yanzuruna ñuy xool ilayka jëm ci yow woom te ñoom laa yabsuruna duñu gis de xud jëlal jàppal yow yonent bi alafwa ak njéggal del jéggale wa amur digleel bil urfi ci lu baax wa arid dëddul anil jaahiliina ci ñi réer way maa yanzighannaka ndem laal na la mina sheytaan nazghun ak laal bu la sheytaane laalee ba jam la ba nga nar a yëngatu jëm ci lu bon fasta'in na nga muslu billaahi ci yàlla innahu naka yàlla samiun aji dégg la alimun aji xam la de inna leen naka ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ yàlla ñoom day ida massahum bu leen laalalee cheytaan taifun ab kuré mina cheytaan tadakkaroo ñoom dañuy fàttaliku yàlla tudd ko fa isaahum cig betteel mubsiruna ñu xam li ñuy def de wa ixwaanum seen mbokk yi ñoom cheytaane yamudduunahum ñoo leen di dolli di leen tëbb minal ghayyi cig réer su ma laa yaqsuroon ñoom duñ gàttañ lu ci tëbbali nag réer de wa ida lam taatihim bu fekkee dikkalu leen mooy ci topp wa ida lam taatihim dem dikkalul leen bi ayatin kawteef xaaloo ñu ne law laj tabayta tee nga tànn kawteef jox ñu ko xul waxal ne innama tabi naka danaa topp maa yow xaala des na ko waayu ilay jëm ci man mi rabbi bàyyi ko sama borom haada li may jàng basaayir ay xamle la haada lii basayra ay lay yu weex la min rabbikum bàyyi ko ci seen borom wa hudan njub la wa rahmatun yërmande la li qawmin ñel nit ñoo xam ne yuminuuna dañuy gëm yàlla bokk na ci teggiinu di jàng alquran wala teggiinu déglu kuy jàng alquran mooy na nga am njàpp te déglu ko te teewlu ko bu agsee ci béréb bu ñuy sujjóot nga sujjóot béréb yi ñuy sujjóot nag bari na ci alquran dem na ba ci suratul alaqi waaye maalikee ñoom fukki béréb ak benn ñoom la ñu nangu ne mooy béréb yi ñuy sujjóot bi ci njëkk fii la dale benn bi nekk ci xaamim yi bi ci mujj loolu mooy al azaim yonent bi alayhi salaatu salaam daana sujjóot bu jàngee alquran bu ñuy ci rëbb sujjóot daana wax ne bu sujjóotee allahumma laka sajada sawaadi wa bika amana fuadi allahumma urzuqni ilman yanfauni wa amalan yarfauni de daana wax ne yàlla sama jëmm ji yépp yow la sujjóotal sama xol bi yow la gëm yàlla yan nag ma wërsëgal xam-xam bu may jëriñ ak jëf joo xam ne dana ma yëkkati de boo sujjóotee seytaan fekkee ma ngi sa wet day daw ba sori daal dina yaa waylahu man day umirtu bi sujjóoti sujjóotuma fa liya naar wa umira bi sujjóoti fa sajada fa loolu janna mu ne man waxoon nañ naa sujjóot ma bañ safara war na ñeel ma kii nag wax nañ ko ne sujjóot na aljanna war na ñeel ko de moo tax buur ne wa iza quriya ndem jàngeef na alquran fastami'u déglu leen lawoo ci téere bi wa ansitu te ngeen xerawlu ko la'allakum boo yéen turhamuuna yi ngeen yi des yéram leen de wazkur na ngay tudd na ngay fàttaliku rabbaka sa borom fi nafsika ci sa bopp tadarruan fekk yaa ngi toroxlu wa xiifatan ak ragal ko wa doonal jaari ak lu yées biral bil minal qawli ci wax
bil guduwi ci suba wala asali ak ngoon wala takun bul nekk min al ghafilina ci way sàggan ya ina lazina naka ñi nga xam ne nag ay julit lañ wala ay jaam lañ yu gëm yàlla ind rabbika ñu nekk fa sa borom muy malaaka ya ñoom la yastakbiruna duñu rëy rëylu ci sujjóot an ibadati jaamu yàlla wa yusabbihunahu danañ ko sabbaal wa yasjuduna ñuy sujjóot loo ñeel yàlla allahu akbar bismillahi rahmaani rahim suratul anfal li ko tax a wàcc ubadati ibnu samit nee na ñun waa badar ñun lañ wàccee ci ñun saar wi dañoo xare badar séddale màng gi suñ jikko ñaaw ñu ne yonent bi lekk na alal ji jox na ci ku ko neex yàlla nag ne yasalunaka ñu ngi laaj la anil anfaali ci màng gi jëlee ci xare bi fu kan lañ koy jox xul waxal ne al anfaalu màng gi lillaahi ñeel na yàlla wa rasul yonent bi wattaqulaa ragal leen yàlla wa aslihu yéwén na leen daati baynakum seen diggante waa teewoo topp leen laa yàlla wa rasul yonentam in kuntum ndem nekk ngeen mu'min dooy gëm yàlla innamal mu'minuun naka julit ñi la seen mooy ñi nga xam ne idaa dukkira ndem tuddeef na laaw yàlla wajalat jàq quluubum seen xol ya wa idaa tuliyat ndem jàngeef naa leen ci ñoom ayatu alquranam zaadahum mu dol leen imaanan gëm yàlla wa yatawakkaluuna ñuy sukkandiku ala rabbim seen borom wala ladina ñi nga xam ne yuqimuuna ñooy taxawal salaata julli wa yunfiquuna ñuy joxe mimmaa razaqnaahu ci la ñuy wërsëgal leen ulaayika ñooñu humu ñoom al muminuun ñooy jullit ñi xaqan ci dëgg lawum ñeel na leen darajaatun ay daraja ind rabbim fi seen borom wa maxfiratun ak njéggal wa rizqun ak wërsëg karimun boo xam ne aji tedd la mu de mu ngi ñëw ci gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk ma axrajaka naka génne la rabbuka sa borom min baytika sa néeg bil xaq ci dëgg wa inna fariqan naka kure minal mu'minin ci jullit ñi la kaarihoona way bañ nañu gàddaay yu jaadiluna ko ñuy dagge sant ak yow fil xaq ci dëgg baadama tabayyana gannaaw bu béree kaannama yusaaquuna daanaka mu ngi mel ni dañ leen di omat di leen màng ilal mawti ñu jëm ci dee wowum te ñoom yanduroon nañu jën ak moom de wa iz ya'idukum fa mun a jàngatal waxtu way dë leen laaw yàlla ida taifatayni kenn ci ñaari kuréya loolu xare badar la anna naka moom lakum ñeel na leen wa tawadduuna ñu ngay mébét ni anna gayra daati shawkati naka keneen ki nga xam ne amul ay dig muy njëgg mi takkoon muy nekk lakum ñeel leen wa yuridu laaw bëgg na yàlla an yuhiq muy eel alxaq dëgg bi kalimaati ki baatam wa yaqata yàlla bëgg naa dëgg daabiral kaafiriina gannaaw yi wa yéefriya li yuhiqa ngir mu eel alxaq dëgg wa yabtala mu yàqal baatale caaxaan walaw kariya doon te bañoon na ko almujrimoon ñi nga xam ne ñooy def kati bàkkaar yi loolu xare badar la dawe woon na way tastaxisuuna mu ne fàttalikul ba ngeen di xettaliku rabbakum seen borom yonent baa ngi ñaan di ñaan fastajaaba yàlla nangu lakum ñeel leen ne ani man mu middukum aji tëbbalaa leen bi alfin junni min al malaikati ci malaaka yi murdafin ñu di ñu tegale wa ma jaaloo defu ko laaw yàlla ila bushra lu muy bég wala tatmaina ak mu dalal xel qulubukum seen xol yi bii ci wàccug malaaka waaye wa ma nasru deen ndimbal ila min indillaahi lu muy bàyyi ko ci yàlla inna laa yàlla azizun aji na lu ci kàttanam hakimun aji xarala la way du ghashikum mu ne fàttalikul waxtu wa dana muur leen nu aasu ay gëmmantu amanatan ngir wóolu minu jóge ci yàlla wa yunazilu yàlla di wàcc aleykum ci yéen mina samaay ci asamaan maa ndox li yutahhirakum ngir mu laabaleen bii ci moom wa yuziba muy demee ankum ci yéen rijza shaytaan sobe shaytaan wala yarbita mu takkee ala qulubikum seen xol yi wa yusabbita muy saxal bii ci moom al aqdaama dëggu ya nga xam ne du ngeen tarxiis ndax yéen a ngi ci beeñ bi mu taw wa iz yuuxi fàttalikul bal wax yu rabbuka sa borom ilal malaayikati jëm ci malaaka yi ne inni man maakum man yàlla sax maa ngi ànd ak malaaka yi su ngeen demee fa sabitoo na ngeen saxal lajina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ sawul xii danaa sànni fi qulubi lazina xoli ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ruux ba ragal ya fadri boo dóor leen fawqa al-a'naaqi ca kaw doq ya baat moom bu dëggee rek njàmbaar jeex wadribu na ngeen dóor minum ci ñoom kulla banaanin bépp loxo bu dëggee du mën a téye ci ngànnaay dalika loolu bi annahum ñoom shaaqu ñoo wuute laa yàlla wa rasulu yonentam wa man yushaqiqi wuute na laa yàlla wa rasulu yonentam fa inna laa yàlla shadidul iqaabi aji tar ji mbugal la dalikum loolu fa duquhu mos leen ko wa anna lil kafirin naal naka ñel ne yéefar yi adaba naari mbugalam safara de loolu moo leen di xaar loolu xare badar la dawe woon na ci
ci Alu Imran yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran ida laqitum ndem daje ngeen lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ zahfan ci mbambarem xare day watu ni jaan ji watu ndax bareem fala tuwalluhum bu leen méngale yéefar yi mukk adbaara ay gannaaw maanaam bu leen daw de wa man yuwallihim ku leen méngale yow may sin keroog duburoo gannaawam ila mutaharrifan lu mooy koo xam ne aji jéng la li qitaalin ngir pexem xare rek moo tax mu dellu gannaaw aw mutahayyizan wala koo xam ne aji wàllu la ila fiyatin jëm ci kuré nga xam ne sa mbokk yaa nekk fële nga wàllu fekki leen ku dégg loolu moom duñ koy compter muy daw waaye képp ku daw nag te dafa dugg lool de faqat ba dellu na bi ghadabin ci mu sànja mi ne laay bàyyi ko ci yàlla bu maa waaw tappooyam ëllëg jahannama safara la ndax daw ci xare daw ci jiyaar loola ci bàkkaar yu màgg yi la wa bi sa bon almasiru mu jiwaay ba falam taqtuluhum réew leen ku nekkay bàkku yàlla na réew leen de walakin allah yàlla xatalaw moo leen rey yow yenent bi it xeer yi nga sànni wa maa ramayta sànni wula is ramayta ba nga sànni walakin allah yàlla rama mu sànni boobu maqaama bu kawe la yenent bay jël xeer sànni yàlla ne ko maa sànni kon yàlla mooy yenent bi la bëgg a wax kon benn maqaama la moo tax mu ne ko maa ramayta is ramayta walakin allah rama wala yubtaliya